bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallam tasliman xasida gi ñu ngi ko defoon ci bahrul xafif tudde ko fu waay di jaar ba mucc akatar dund fii ci réew mi lu tiis la dañu lay tooñ ci leb la bor duñu fay la boole ko xas yu tar ci naa la ko soof nga ndéem dangaa jàpp lay sa mbir ñu xalab la bu ma dee kaf ñu naa ma yaa ñàkk ful la bu ma nee cell nag ñu naa xol bu bon la su ma dee ree ñu naa ma ful la amoo ko su ma dul ree ñu naa ku bon ku soxor la te bu may xool ci suuf ñu naa dafa bank bu ma dee xool ci kaw ñu naa kile dof la bu ma dee jokk mbokk gaa yi ne jot la bu ma jokkul ñu naa yiteem ji lu néew la su ma dee muñ ñu naa yambar bu ma tàngee ñu naa du muñ ci kenn lor li le lan la boo fi dee def lu jub ñu naa la daqaar la boo fi dee sàcc gaa yi naa wagabon la ku fi dul wax lu wér ñu naa tankat la boo fi dee wax lu wér ñu wet di ko jox la boo xamul dara xas wi moo di nilaar la boo xamee nag ñu naa ak yi diil man la boo amul dara ñépp naa ñàkk jom la boo amee ñang la dar tanaa la dorobi la boo jugee jëm ci yàlla gaa yi ni dóor la te ku fii man di xas wi moo di sulaar la boo takkee soxna duñ la wax ndare teel na boo tëkkul soxna ñépp naa est-ce que góor la boo yoree ab oto ñu naa yàqkat la mën a jaaytaar te boo yorul ñu ne nay la su ma dooree tabax ñu naa ma du àgg dafa sooboo xadar gi rek nde du man la boo xëyee teel ci sa liggéey ñu ne daa tiit su ma naajee ñu naa defoo ci sa ful la boo soleem laa fa ñang la naa ñeme tàngoo mën a mag lu xas la kenn du fi jàll boo solee mbub mu rëy ñu naa dafa waane boo solee peew ñu naa du góor de jigéen la su ma dee dem soirée ñépp di xas na ma fanaan jàng ñang ma naa amee jot la su ma dee dem ci jàkka ji ñu ne dooj la su ma dul dem ñu naa ma est-ce que jullit la nga yaru gaa yi naa la fee tabu reewee ñépp naa lee mu dee nde tooñ du galaaj la ana kon fan la dee fi jaare ba mucc ku ko xam wax ma ndax ma xam li la lan la xarnu boo xam ni ñaxtu rek lañu feese aka yàqante der wallaahi lu soof la yàlla sax bàyyiwun ndeem dafa tàng ñanga naa sedd baa gënoon ndax lu war la bu tawul baawu naan jañaan te bu sottee ku ne fax fulli siiñ ma ndax li le ngor la nanu dolleeti maandu ngir jëmmi yàlla suñ digganteeg mbindeef yi ak kee melal la topp nit rek di wax taxul ba ñu fay la ndare bàkkaar kon jéggalooti lu war la li ma xam nag xanaa di jëf ta boroom tax bañ a xool kenn ndax moo di ful la nañu buur yàlla may xolub muñkat ya darajay Seexi Bamba ban mën a jàll te ñu xam nag ni man ëboo lu ma waay wax ci sa mag fàddu naa ko muñ ndax nga neel la ku la toppul du xam sa tànki yu rinki te ku geesoot ñu raw ko mbaate ñu dab la duma geesooti bis ne tey ndejawal naa xeeñtu saaway ña jiitu woon jëm ci yàlla nañu buur dolli ndimbalam ak i tawféex ba li ñuy bëgg am matal nga ko jàlla nañu buur dolli ndimbalam ak i tawféex ba li ñuy bëgg am matal nga ko jàlla mooy fanweer ak ñett subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin